jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Rewmi Média TV lu doy waar moo xew ca Dionewar maire ba di Lansana Sarr moom mii lañu teg loxo depuis samedi bi ñu génn mu nekk en détention ca brigade de gendarmerie de Foundiougne ci région bu Fatick moom mii nag ñu ngi koy tudd ci mbir mu doy waar muy mbirum ñaari gaal yoo xam ni dañu leen a jàpp àjjuma bii ñu génn lu mat 547 personnes nekkoon ci maanaam juróomi téeméer nit ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ñoo nekkoon ci yooyu lay gaal doon dem ci bitim réew ginnaaw information yi nga xam ni seen web daal la koy joxe nee na moom mii ñu ngi koy toppee association des malfaiteurs muy ànd def ñaawteef trafic de migrants maanaam jël ay doomu aadama di leen génnee réew mi ci lu jaarul yoon mise en danger de la vie d'autrui maanaam dugal dundug doomu aadama ci ak guta ak escroquerie muy njublañ Lansana Sarr mii nag ñi ngi ko dénoncé ginnaaw bi nga xamee ni juróomi nit jàpp nañ leen ci 12 personnes yi nga xam dañ leen suspecté woon ci juróomi nit yooyu kenn ci ñoom nekk ab convoyeur moom mi daal moo wax ne jox na ñaari millions ki nga xam ni moo di maire boobu bii xaalis boobee nag daal nee na daf ko waroon a verser gendarme wala sax ay gendarme ngir nag ñu daal di leen di bàyyi rek ñu daal di mën a jàll maanaam gaal yooyu daal di mën a jàll ba tey observateur mi nga xam ni moom moo def boobu lépp révélation tey jii alterné 17 mars ginnaaw bi nga xamee ne jàkkaarloo woon ak gendarmerie moom Lansana Sarr wax na ni daal jot na boobu lépp xaalis waaye xaalis boobee nag daal moom mii miy wax ni xaalis la boo xam ni dañ ko joxoon ngir mbirum avocat gi ni mel bu mbir bi demee ba nag daal di xaw a am nu mu def waaye nag ba tey moom maire bii daal ginnaaw ay enquête ñuy def ñu confronté ak ki nga xam ni moo nekkoon convoyeur boobee daal dañoo gis nag ñoom ñaar doon nañ wax téléphone lu bëree bëri ci loolu yi nag ci la procureur daal di réquisitionné daal di jël daal di saako benn réquisitoire ci loolu yi ci lañ xoolee téléphone am daal di gis ni daal ñaar ñii doon nañ waxtaan lu bëree bëri kon moom Lansana mii daal jamono ji ma nga ñu teg loxo ginnaaw bi nga xamee ni voyage daal nay avorté journal bi nag mi ngi xam le ni ba tey am na kenn ci ñoom keneen sax lu ñuy wax ku dëkk Mbuur koo xam ni nag dañ koo joxoon ab somme bu toll ci 5 millions de francs CFA moom mi tamit daal nañ koy jàpp kon daal koy teg loxo ci boobu la mbir ñu joxoon ko 5 millions de francs CFA te ki ko joxoon di kenn ci yooyu lay convoyeur ngir tukki boobee nga xam ni waroon nañ koo def chroniqueur bu site bu sans limite bi di Ibrahima Sall jamono ji ma nga ñuy déglu ci section de recherche ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati ci mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou moo tax nañu daal di koy wóolu daal ngir mu indi ay preuve ci mbirum moomee muy wax wala sax mu daal di indi nag ay dossier ci wane ko ci déclaration yi nga xam ne daan na koy def moom mii ci ab intervention boo xam ne def na ko ci Walfnet moom Ibrahima Sall mii daal daan nay xam ne ni ñaari gendarme yii di Fulbert Sambou ak Didier Badji seen benn promotionnaire moo leen piégé ginnaaw bi mu leen piégé mi nga xam ne ni sax numéro kooki mi ngi ci téléphone Didier Badji ba tey moom mii nag moo wax lu gën a garaaw daal ni opération bi daal ñi ngi ko doon def ci surveillance maanaam ki li doon taxaw ab haut responsable de la gendarmerie la maanaam kilifa gu mag la ci gendarmerie te nag ñoo ñi sax torturé nañ leen ñu jiitu ñu leen di faat seen bakkan ak yooyu ne torturé nañ leen maanaam daal fitnaal nañ leen ay fitna yu metti loolu sentence bi daal nay tombé ci mbirum Pokola Baldé mu nekk lutteur bi nga xam ne mi ngi bokk ci écurie Ama Baldé wala écurie sax Falaye Baldé daan nañ koy condamné juróom-benni weeri kaso yoo xam ne benn bi rek lay tëdd ci tribunal grande instance bu Pikine nekk ci banlieue bu Dakar ci la mbir mi xewee moom mii nag ñu ngi ko amande mu war a fay 100 000 francs CFA lutteur bi ñu ngi koy toppee outrage à agent de la force publique mbir ma nag mi ngi xewe woon ca Pikine Technopole ginnaaw bi nga xamee ni daan nay def ay déclaration yu doy waar lool moom mii nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne daal koy jëmale woon ci tirailleurs sénégalais yi mu leen di woowee ay traître daal di wax ne daal ñoom ñii dañ doon xeex ak seen ay frères ngir xaalis Cheikh Omar Diagne ca ginnaaw ba ci lañ ko limogé woon le 31 décembre Diomaye daal di koy dàq loolu yi nag mi ngi defoon déclaration boobu le 21 décembre ca chaîne bu ñu naan Fafa TV waaye nag loolu yi jur polémique bu bëree bëri ba sénégalais yi di ci wax waaye moom yëmul ci loolu daan na génnaat fan yii ca Seneweb defaat déclaration bu gën a doy waar Cheikh Omar Diagne mii daal dem na sax ba ni talaatay ndeer lañ ci doon wax loolu yi amut ndax ci fàttali le 7 mars 1820 dañoo wax ne jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca Ndeer te Jëmbat Mbooj jiite woon boobu lépp royaume ca Waalo foofee daal ginnaaw bi nga xam ne dañ leen a bëgg a jël def leen ay esclave dañoo dugg ci ab néeg daal di taal seen bopp ngir mucc ca loolu Cheikh Omar Diagne nag nee na du dëgg daal nay weddi xew-xew yooyu yi nga xam ni sénégalais yëpp ñu ngi ko doon wax moom mi daal na koy weddi kon ba tëdd ca naaj ba waaye yëmu ci loolu nee na gore ga ñuy wax tamit maison d'esclave lañ fay wax du dëgg
moom mi daal weddi na ko kon nee na ay sañaar ñoo fa dëkkoon di yaataa yu mbee ki defi yëf daal nay remettre en cause lu bare bari ci histoire du Sénégal bay wax ne sax daal dañoo war a am consensus ci ni nga xam ni noonu la ñu jëlee suñu ay histoire loolu yi day kàddu yoo xam ne Cheikh Omar Diagne xam ne na ko ci émission bu mu doon def ci Seneweb loolu yi nag jur polémique bu baree bari ba am sax ku koy woowee l'homme qui n'aime pas le Sénégal maanaam nit ki nga xam ne daal bëggul Sénégal dinañ jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Rewmi Média TV di leen naan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi